بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه mbokk yi del seeti nañ ci sun silsila bi ñu fi tàmbali woon ñu ngi ci sun jotaay juróom-ñaareel tey muy aqaidul mushabbihati fi ayni shariati al islamiyya tey itam ñu ñëwaat ci leneen lu xoromu loo xam ne gaa ñi indi nañ ko ci seeni téere kenn ku bokk ci ñoom yoroon ay poste ci ñoom itam di kilifa guy tey def ay téere koo xam ne ñoom borom xam lañ ko jàppe moom ñoo di ko wax xaafiz xakami boo demee ci téereem bi bind naa numéro passe bi ci suuf affaire yi mi tegtaloo da ngay gis ne ñëw na ci ne suñu borom subhanahu wa taala day wàcc ba ci asamaani adduna si ginnaaw nag asamaan te féete kaw caaras lay jóge ci seen gis-gis ñoom nee na asamaan su ci ne am na fa ab toogu bu wàccee ba ci asamaani adduna si nag day toog ci ab toogam daal di tàllal nag ñaari xasab yi ñaari loxo yi daal da koy tàllal kon nga xam ne asamaan su ne rek am na fa toogu waaye toogoom bi nga xam ne nag moom la am ci asamaan sos adduna si bagsee foofu lay toog tàllal loxo yi bu ko defee daal ne ana kan mooy lebal koo xam ne ñàkkut te du tooñ itam du tooñkat tamit ana kan moom mooy jégglu ma jéggal ko ana kan mooy jégglu ma jéggal ko ana kan mooy tuub ma nangul ko tuubam buñ demee ba suba jot nag nee na mu daal di yëkkati ko dem toogaat ca toogom ba nga xam ne kon yàlla muy tooga yàlla muy ñëw ba ci asamaani adduna bu demee ba suba mu yéegaat rek yàlla moo xam asamaan su ne am na fa ak toogu waaye di tàllal ay lu mel nii ci rek moom daal li ci nekk xam naa ne moom rek doon na waxtaan bu doon guddal lii téere gaa yi lii sëriñi gaa yi lii delluwaay gaa yi nga xam ne ñoom nee nañ delluwaay sunna lañ mooy lu tiitlu nag te raglu itam ndax xeeti pas-pas yi ñu koy jàngale di indi ay affaire yoo xam ne wérut comme bii nga xam ne Ibnu Tuuba ngi ci sanad bi nga xam ne wérut daif la waahiyaat yi ku koy indi di ko tegtaloo di ko jéem a dëgërale sa pas-pas wax dëgg yàlla day mel ni sax bu yàggee da nga naan ñii bu fekkonte ne seen téere yi doonut seen sëriñ ci seen téere yi doonut ñu mën a yàq pas-pas daanaka sax jëruñu sonn ndax ay mbir lay doon yoo xam ne ku koy dégg rek fi saa si nga koy daal di sànni moom ndax jullit bi daanaka war na ci loo xam ne xam nañ ci alxuraan ak sunna lu wér loo xam ne buñ déggee lii xam ne wéru rawat na nag loo xam ne sanad bi ci moom boo ko xoolee doo ci gis bu wér avant sax ngay ñëw ci matnu toogu yàlla nag moom daanaka day faral di ñëw ci seen mbind mel ni Ibnu Qayyim dana koy faral di def yàlla juy toog moom du mbett ci parce que mushabbiha yi sos nañ ci ay affaire yu bari yu wéru yoo xam ne yu mel ni rekk la saa mooy përëg